bu melni pour la première fois ma gis une approche aussi participative da nga nit ku nek sa zone da nga meuna imaginer beug image yori nak day tax ba yow sa jëm bop nga xam yeen solution ngay indi ci zone bu nek ni defare plan de commune ba pat da lay yombalal pour nga détecter pour nga xam carrément zone yi bu nek nan lan moy dégrader environnement après ñu trouver solution la commune de Taïbendaï dañ ko sendé en 4 zones atelier bu ci nek ñu définir la nga xamné bi mo fa fété ci walu dekuway ci walu industrie ci walu mbolam xet bo xamanteni bi rek lu yëngutu la ci commune bi ndax day melni manam xalat bi nga xamanteni baykat yi ñoko wax da joggi directement ci baykat kon li moy li xat yi mom la ñepp wara def moy dik day ak baykat yi acteur ci terrain bi ñu wax ci ni problème wax ci ni solution particularité bi moy dafa nek lo nga xamni ça va émaner des populations locales mu juk donc lolu yakarna ni amna solo trop pour les décideurs différence moy atelier bi dafa melni dafa gëna pratique parce que dañ ko don dund les acteurs yi nga xamni mom ñoo fi nek ñu discuter de façon vraiment inclusive mu melni également quelque chose de réel biñ ñu tégalé li nga xamanteni moy tableau mewan dañ ci def nañu li nga xamanteni moy dekk mewan di commune mewan génné nañ ko ci tableau bi tay kenn ku nekk dañ la solal mbubu baykat wala ñu solal la mbubu sammkat wala ñu solal la mbubu sous-préfet nga nekk un peu à la place de nit koku pour mëna indi li nga xamanteni yap nañ ni ay jafé jafé la mais également nga mëna proposer ay solutions mais fi nak dañu ñew ne len ñun xamuñu yeen xam donc légui jital donc participants yi ñeuk wax deug yalla amna seen action amna ci ndari ñu jox leen cadeau ñu partager ko mais aussi jël na conscience né man en tant que baykat amna sama action yo xamné ma ngi koy def ndek bokku na ci li nga xamné ñoy yak ndox ñoy tax ben ndox mi gëna mëna ñak mais yeneen acteur aussi xamal nañ leen né ñom tamit seen action amna lo xamné mom bokku ti li yak na ndox mi bi nak atelier bo xamné c'est fait par les populations pour les populations acteur essentiel yi ñom ñoo dajé ci seen bop def un def diagnostiqué set li nga xamné moy seen problème ñu tek ko ci table ji proposer ay solutions tek ko ci table ji.